aw fi li ñu fi indi di village ndieck penc moy que dañu ci am ay mbokk ay dekkando ya nga xamni ni ay safara mom mo ñew lak sen kër ñun nak ñu ñew di leen dimbalé ni ñu def moy dañu wër suñu ay membres wër ñi nga xamni ni aussi dañoo safo SODEN ak ñi nga xamne ay xaritu suñu ay membres lañ collecter ay dons ci sen côté lolu yëpp nak ñu dajalé ko dal di koy lenn li xaliss la won lenen li en nature la won ñu dajal yépp nak xaliss be yoy jënd ci ay ay produits moy li nga xamanteni mom lañu indi tay pour jagalel li ngay indi lan la bay taw li ñu indi mi ngi tollu ci xaju tonu ciép ak 5 kilo sucre ñaar fukki kilo sucre 50 kilo sucre juroom fukki kilo sucre ak 30 caisses savon ak ay basang ay pan ay bol ay setala ay siwo ay yere ak diwlin ak café ak sucre bu waxna ko légui wa ak ay balu feug jaay comme ni ko wax légui ci nasaran voilà lolou lañu indi fi buñ ko misalé mi ngi toll wara toll ci 500 000 francs manam téméri jooni am li ngeen indi ndax ni lak la ñoko mom wala wa dëkk bi yëpp ko bokk waaw liko tax jog mom wax dëgg moy ñi nga xamné ñoy ñi lakalé ñi loru ci xew xew bobu wante nak ñun li ñuy def rek moy dajalé ñi nga xamné moy ñoy borom kër yi nga xamné ñoy ci loru jël mbir mi wax leen lan la tek ko ci seen loxo bu ko défé ñom dinañ xol naka lañ koy lijeenté bu dé seen bir lañ koy yamalé non la bu dé aussi dinañ ci sédd ñeneen yi seen bir lay nek daal lan mo gëna sabab sabab bi mom yaakaar naa ne yomb na deviné ndax ñun Ndindy lañu dëkk ñu bari si ñun Ndindy ak fi xam nga sorewul xew xew bi mu amee ñoo fi ñëw xam nañ ne ñii ni ak période bi ñu tollu ni dina leen sonal donc ci saas yi am na ay membre SODEN yu jóg daal di ne mënuñoo toog di setaan li ñu daal di jóg ñun tamit def comme nu ñuy def rek bu yu mel nii xewee dugg ci sunu ay biiri membre dajale li nga xam ne moom lañ dajale indi ko fi tey. Dana bëgg wax daal ne Ndindy du politique rek moo fa nekk am na ko. Exactement ndax bu ñu defee lii ba pare def ba nga xam ne nii média yi invité nañ leen ñu pour ñu wone ko dafa am ñetti yëf yu ñu ci bëgg a wone bu njëkk bi mooy que ni population yi maanaam nit ñi nga xam ne ñoom ñoo loru tey ñu won nit ñëpp ne ñu soxla ku leen dimbale lañ ba ku ko gis te yéene leen ko mën a ñëw jàppale leen leneen li ci des mooy Ndindy dañ koy dégg très souvent ci média yi te dégg-dégg bi du nekk dégg-dégg bu rafet ay xeexu politique ay jàppal bàyyi lu mel noonu lañ koy dégg très souvent alors ñun ñu bëgg a woon nit ñëpp ne que Ndindy am na beneen xarkanam bu nga xam ne du xeex du xuloo du politicien xarkanu mu jàppalante nekk ñoo xam ne ñoo bokk nday ak bàyyi di seddoo seen bànnee ak seen naxar. Ndimbali politique la wax. Politique moom dafa doon loo xam ne malgré le fait que nit ñi ku jóg naan politique baax na ni ñu koy defee moo baaxul a koy waaye SODEN ci biiram moom à changement la bu am ay këyit yu leer boo xam ne ni politique mënuñu ko cee def donc ñi nga xam ne ñoo ci bokk nag ku ci bëgg a dund sa dund politique nga dem dundi ji ko wante ci keppaaru SODEN moom mbirum politique mosuñu ko fay wax te bu soobee yàlla ba association bi di fay duñ ko mos a wax. Kon lii daray politique amu ci. Daray politique la xasuwu ci loolu moom am nañ ci garantie.